person ba tax na yaangi fuy sama xol bi xam nga suma la baye man bilay dotuma del sima uté nga yek ci auto bi suba yaangi yek ci moto be xam nga suma la baye man bilay dotuma del sima la fonk patakhna yaangi fuy sama xol bi xam nga suma la baye man bilay dokuma del sima uté nga yek ci auto bi usuba yaangi yek ci moto be xam nga suma la baye man bilay dokuma del sima suma la wowe telephone yangi joko telephone le xawma koy jokol bilay xawma koy jokol ci ci mon change ndaw se di ko di nexum lo wante ci auto bi bilay xawma fo yendo sayay nak ñuna famu de nga genn te waro lo wante ci auto bi bilay xawma fo yendo bi ma koy xam da fa rafeto so ko sinan dang koy bu lol jamono di dox ci dox batay so ko sene dang koy yeuram lol jamono ni mel Don't quit your love, jamono ni mel.